salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. yéen ñi ànd ak groupe Baye Diagal communication nu jottali leen fi benn këyitu tàgge sëriñ Muntaxa Mbàkke ibnu Cheikh Mouhamadul Basir xalif général des Mourides mbooleem njabootu xaadimu rasul sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke xalifa sëriñ Touba Cheikh Sohaybu Mbàkke ak mbooleem njabootuk sëriñ Touba Cheikh Sohaybu Mbàkke sëriñ Muntaxa Jaxate xalifa sëriñ Amsatu Jaxate sëriñ As Jaxate ibnu sëriñ Amsatu Jaxate akuk njabootam sëriñ Xaas Jaxate ibnu sëriñ Amsatu Jaxate akuk njabootam sëriñ Fallu Jaxate ibnu sëriñ Amsatu Jaxate akuk njabootam sëriñ Tayib Jaxate ibnu sëriñ Amsatu Jaxate akuk njabootam sëriñ Asan Jaxate ibnu sëriñ Amsatu Jaxate akuk njabootam sëriñ Abdul Muayminu Jaxate ibnu sëriñ Amsatu Jaxate akuk njabootam soxna Ummi Jaxate bintu sëriñ Amsatu Jaxate akuk njabootam soxna Awa Jaxate bintu sëriñ Amsatu Jaxate akuk njabootam soxna Anta Jaxate bintu sëriñ Amsatu Jaxate akuk njabootam soxna Tairatu Jaxate bintu sëriñ Amsatu Jaxate akuk njabootam alhaaji Masamba Jeng ak mbooleem njabootuk alhaaji Seex Jeng sëriñ Balla Jeng ak mbooleem njabootuk maam Abdoulahi Jeng sëriñ Baara Géy ak mbooleem askanu Ngéyeen soxna Marema Jaxate di soxna ci ki wàcc liggéey soxna Njaxat Jaxate di soxna ci ki wàcc liggéey soxna Anta Jaxate di soxna ci ki wàcc liggéey sëriñ Abo Jaxate ibnu sëriñ Omar Jaxate di doom ci ki wàcc liggéey sëriñ Daam Jaxate ibnu sëriñ Omar Jaxate di doom ci ki wàcc liggéey soxna Maam Busa Jaxate bintu sëriñ Omar Jaxate di doom ci ki wàcc liggéey soxna Abi Jaxate bintu sëriñ Omar Jaxate di doom ci ki wàcc liggéey mbooleem njabootuk sëriñ Amsatu Jaxate ñoo ànd di leen yëgal wàcc liggéeyu seen rakk seen waajur seen sëriñ Omar Jaxate ibnu sëriñ Amsatu Jaxate sunu borom tànn na dëkkaale ak moom tey jii ci alxemes ji tombe ak ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru tabaski di fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juin 2025 ca Touba moom sëriñ Omar Jaxate ibnu sëriñ Amsatu Jaxate insha allahu dinañu ko waajal bu ñu sëlmalee takkusaan ca Touba pencum sëriñ Sohaybu Mbàkke jébbal ko boroomam noo ngi ñaan sunu boroom gërëm ko te yërëm ko te tàbbal ko aljanna ci barke sëriñ Touba barke sëriñ Amsatu groupe Baye Diagal communication ñu ngi ànd di ko jaale mboolem mbokk yi salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu